leen seen wàccu waaye yéen ñi safa di seetaan seen xel mu sell TV tey ñu ngi fii ci diwaanu Cambérène 2 seet si woon fi sama benn yaay bu jàmbaare di nuyu fa aada yi kilifa diine yi di nuyu sama sang bii ci gannaaw da saan ak seen di ko ñaane yàlla na fi yàlla yàggal te wéral ko yàggal taxawaayam ñi ci prison yi yàlla na leen yàlla yëkkati génne fu nekk yaay nuyu na la. ñu ngi lay fay bu baax di leen ndokkeel di am kontante ci bis bu tedd bi ngeen fekk ma sama place may jaay di leen siyaar di siyaar bépp doomu aadama bu ngeen fi fekk di sant yàlla bu baax a baax émission bi nag di émission bu neex bu ma dugg ci jotaay jigéen ndax ginnaaw yàlla yonent bi yaakaar naa jigéen ñëpp ay jàmbaar lañu muy mag ak ndaw loo tuuti tuuti yaa ngi foraatu dara yaa ngi def dara di sant yàlla rek ci liggéey bi ñuy liggéey bariwul nag waaye ñu ngi ciy far suñu wërsëg ñu ngi ciy faj suñuy aajo di ci faj suñuy soxla ndax léegi réew mi metti na metti gaay woo xam ne looy liggéey di ci bëgg bénéfice su bari moom doo dem ndax bagage yi seer na njaay mi metti na nit ñi bëgg na noo jënd waaye xaalis sama amut waaye dañuy ànd ak ñoom rek ci ñàkk googu ak jafe-jafe gi di ci bëgg teeg ñoom rek. yaa ñaata at yaa ngi def liggéey bi. liggéey nag ma ko dalee def moom mat na fukki at ak juróom xam naa yàgg naa ci moom. kon boobu ba léegi yaa ngi ciy gis sa bopp. waaw boobu ba léegi moom maa ngi ciy gis sama bopp wax dëgg yàlla ñaanuma lebuma defuma dara ci laay gis samay bopp ci laay lekk ci laay naan ci laay fay sama luyaas sama amee samay soxla ci laay solu te loolu rek doy na sant yàlla heure bu ma jaaxlee ubbi sama poset bu dee dërëm sax dinaa ko fekk ma xam ne sama ñaq la maa ko moom ma ciy sante yàlla rek di ci bëgg waaw ñoo ngi ginnaaw ñoo ngi dégg sama yaay ci lu mu wax ci liggéey bi ñaata atu yàlla mu ngi ci liggéey bi mu ngi ciy gañ a wërsëgam yaay foo nga jëndee bagage yi damay dem Dakar dinaa dem Grand Yoff dinaa dem Thiaroye dinaa dem Pikine lépp da nga koy wër ci benn journée wala déedéet damay jour rek journée boo xam ne damay dem Dakar bu ëllëgee su ma ñëwee jaay beneen journée sama client yi bu ñu amee bagage dugalal ma dem Grand Yoff léeg-léeg ma dem ba Thiaroye noonu daal laa koy liggéeyee damay wër rek waaye journée yëpp mënuma wër marché bi tey damay dem bu ma xoolee sama portable ndax am naa sama portable ñoom samay client lañu bon amee dañ may dugalal Pikine bu amee damay dugalal Grand Yoff Dakar ak Thiaroye. liggéey bi neex na wala neexul. neex na kay neex na moom macha allah ndax looy liggéey di si am weccal rek moom neex na moom ndax ñu ngi ci am mas nga ci am jafe-jafe boo xamante ne tey jii boo ko nettali woon sur mbokku internet yi dina am luñ ci wax. waaw léeg-léeg moom ma am ci jafe-jafe moom léeg-léeg ma am ci jafe-jafe moom mit ndax léeg-léeg ma dem ba xaas bi seey waaye damay góorgóorluwaat rek daal di fas yéene toogaat rek liggéey daal duma taayeel ndax jamono moo demee noonu soo jabootee léegi da ngay dem ba li nga yoroon sa fond day seey waaye du tax ma taayeel damay continuer rek ba yàlla indiwaat leneen rek ma daal di chassewaat. da ngay def ni jigéen ñi def di dugg ci banque yi wala di laaj financement yi. waaw banque yi moom dama ciy dugg ndax moo ñuy dimbali damay laaj financement moom ndax léeg-léeg su ma demee ba jàq ba bëgg a jaaxle damay dem banque lebal ma xaalis ma ñëw toog jënd sama bagage yi jaay chaque weer ma dem verser ndax loolu moo ñuy jàppale waaw. kon mbokki internet yi ñoo ko dégg ñu ngi ak sama yaay ci waxtaan bi nee day dugg ci banque yi lay jël financement yaay boo duggee ci banque yi sa mas nga am jafe-jafe ak banque. déedéet banque moom wax dëgg yàlla musuma am jafe-jafe ñoom ndax duma jël ñaari banque daal damay xool benn banque boo xam ne rek mën na maa liggéey ak ñoom may jël seen xaalis du safee duma ci am jafe-jafe te tamit buñ ma joxee xaalis bi du xaalis boo xam ne dama koy lekk du xaalis bu may sañsee xaalis pour liggéey la su ma limee damay jënd samay bagage ñëw teg su ma tegee di jaay di weese xanaa su ma demee ba ci fin bi rek lay xaw a doon am tuuti jafe-jafe waaye day fekk boobu weese naa ba li may dese du bari ay ñaari jafe-jafe bi lan lay doon. comme maanaam xaalis bi mooy dem ba seey. lan mooy seeyal xaalis bi. xam nga rek xaalis bi boo ko yoree jëndee ko léeg-léeg nga am soxla léeg-léeg nga feebar wala sa doom feebar wala nga bëgg a fay ndox wala nga bëgg a fay courant wala nga bëgg a fay luyaas loolu yëpp mooy seeyal xaalis. yaay bi xanaa amul ku koy jàppale. déet yaay moom njaboot gi danoo dëgërul gul daal
dëgëragunu dëgër googu te lépp xam nga jamono neexul waaw liggéey moo amul dañuy faraatu rek léeg-léeg ñu dem ba weer dee duñu yor ma jël li ma yor fayee lu yaas suñu amee jox ma buñu amul tamit damay muñ da xam ne maay seen yaay. waaw kooku yaay la yaay noonu lay defee ak ay njabootam da leen di dimbali teetal leen waaye lan la ngay wax ci jafe-jafe Sénégal tey lan nga ci mën a wax. ah jafe-jafe Sénégal daal moo ngi nii rek xanaa dund bu metti rek ceeb ak dawlin bu seer lu yaas bu seer loolu daal mooy sunu jafe-jafe mooy sunu metti dund bi seer na ceeb bi seer na dawlin ji seer na lu yaas bi seer na te mënuñoo ñàkk bu bañ a dëkk il faut nit loo xëy boo xëyee di nga bëgg foo fanaan ah boo xëyee tamit di nga bëgg a lekk bëgg a naan waaw loolu daal mooy jafe-jafe àdduna. ok mbokki internet di yéen ko dégg ba tey mais sama yaay jëppal ak mango dafa am question bu ma ko bëgg a laaj mais yaay booy dama leen laaj yéen natt yi da ngeen di bokk natt mu metti lool ngeen di daw ak coono bi liggéey bi ni mu metti lool mais da ngeen di xëy benn jour rek ngeen yàqate ko lépp lan moo tax loolu. waaw xam nga loolu moom yàlla mënu ko mooñaale suñu jikko la daal nangu na noo liggéey nangu na noo natt waaye xew moom loolu mooy suñu feebaru jigéen ñi moom mooy xew. wala ndax xew mën a nekk seen feebar. waaw dañ koo bëgg rek ak teral suñuy doom rek te xam nga nit ku fooy dem sa doom di sëyi war nga koo mën a teral jëndal ko ay bagage jëndal koy takkaay ah am loo baaxantel jox ko ay gorom ak njëkkër ma ndax mu am jàmm ndax su ko deful tamit du fa am jàmm dañ koy xas. mais est-ce que loolu far forcé la teral goro teral njëkkër pour doom ji sa doom mën a posé wu pour que mën a sëy pour sa far forcé la. fi ne moom far force la moom def nañ ko force yàlla teguñu ko ñun ñoo ko teg suñu bopp. loolu moo tax ngeen bu imposé ko bëgg koo teg seen bopp. ah waaw dafay xew-xewu jamono rek ñu bëgg koo xewee rek ndax su fekkee ne comme man maa ngi liggéey nii ñu ñëw takk sama doom wala sama doom am si ngénte may dem yóbbu samay loxoy kese dañ naan ah kii kat dafa ñàkk jom ndax li muy liggéey di defi nattam war na cee mën a teral doomam nga xam ne kon loolu nattu la rek natt boo xam ne daal yàlla teguñu ko ñoo ko teg suñu bopp te mënut a teggeeku ndax saa yu ñu xëyee day gën di yokk. mais yaay li nga jaay bariwul kaas lu muy jar. ay téeméer waa léegi boo ko bëggee boole na natt ba dem yóbbu ke natt ba bëgg a yóbbu ca kër ga bëgg a jox gore yi bëgg leen a teral yaay loolu dina métti de. waaw dina métti waaye dañuy dugalante rek xam nga ñun jigéen moom dañoo bari ay feem dañuy dugalante rek ndax juróom fukki yeeg téeméeri loolu la ñuy dajale safaga buñ ko dajalee bu sunu morom xewlee ñu dem so sunu mbubu ndaw te sunu ñaar téeméer ñuy ndawtal junni ñu boole muy som ñu jox la muy ndimbal natt bu ñëwee ñu boole jox la muy ndimbal ñu daal lay jox nga defar. waaye itam natt bi boo ko teggee amoo dara loo ci xalaat lu dul war ko dem rek pour jox yàq ko ci xew yi benn jour. waaw loolu déggoo li ma la wax loo xam ne yàlla moo nu ko mooñee mënuñu koo ñàkk dañuy liggéey da ngay gis koo xam ne day liggéey teggi natt 1.500.000 nga natt bii de sama doom daa am moom laa koy xaale sa doom bu wasinee doo xalaat natt ba xalaatoo kër xalaatoo dimbali sa doom ju góor xalaatoo jënd la xalaatoo yow li nga xalaat sa mbubb rek gàddu say walis say morom topp la nga dem def yàq ñëw toogaan nag di liggéey. moom dégg naa koñ bi moom yaa koy dëbb ba mu mokk moom koñ bi nga dëkk nii dama ko dégg dama koo for rek. dëbb ma ko nag maag samay morom ñoo ko àndi dëbb. mais yow dégg naa da ngay dëbb de. waaw dinañ dëbb sax ñun ñëppay dëbb ndax dañoo am groupe boo xam ne fii dañ ne groupe nëb sa jëkkër. loolu dégg nga mais ak a ñëw jaga mbokk internet bi. ah loolu ñoon ñu ngi fi rek di dëbbante ba mu baax rek di defarante di jàppalante waaw. waaye seen groupe nëb sa jëkkër boobu noonu la ko créé ba xalaat groupe nëb sa jëkkër boobu. waaw dañuy ay mag rek yàgg ci sëy bi dara jëlewuñ fi dara dàquñu fi mer dàquñu fi xeex dàquñu fi ñu dem ba xam ne bëggantee koral la ñu tuddee suñu bopp groupe nëb sa jëkkër. kon war ngeen ne woo xale jamono tey jii dugal leen ci seen biir ndax ñu mën a xam ne nu mën a teewee seen sëy yi. ah xale yi kat dañoo nangootut ñoom ñooy takk seen sëy ñooy tas sëy yi waaw loolu moo tax xam nga xale yi déglootuñu mag ñi ndax danga daan gis góor gu baax sax nga ne sa doom kaa ma dugal la ci mu ne ah mère man dunduma yooyu man maay dundal sama bopp man dunduma yooyu. bàyyi ma nag maa tamit nag yaay sëy bëggante da cee bokk xam nga mënoo foro sa benn waaye ci àll ba rek ñëw na ko kaa ma may la ko mu nangu ko noonu boo ko may ba léegi day ñëwaat rek. moo ne ñun seen day loolu la ñu sëyee de ñun dañ doon toog rek suñu baay yi ñëw daan ne maye nan la muur la nga dem doo ki lay may sax doo ko gis. mais jamono jooju ak jamono ji dootul benn jamono àdduna daa dox. waaw looloo tax àdduna yàqu nag moo tax kenn mënatu leen a defar yéen gone yi kenn mënatu leen a defar ndax comme jamono daa sensé ngeen dox seen life bopp ah man ñi tamit toog dox seen life bopp rek loolu moo tax jamono yàqu. mbokki internet yéen a dégg sama yaay de yéen a dégg sama yaay de yéen ngi safoo di seetaan sama chaîne bii yéen a dégg sama yaay li muy wax nii ci liggéey gëm seen bopp taxawaalu ñu defuñu dara boobu ba léegi fi ñu toogoon ñu ngi fi toog mais yaay booy xale jigéen loo leen wax ci liggéey. xanaa takku liggéey rek li may wax moom ca xale jigéen ñi takku liggéey ndax gis nga nit boo dee liggéey
doo faale dërëmu kenn ndax bu la leeree na tey góor gi bu la woowee may la ñaar téeméer mbaa mu may la junni mu leer na la tey boo yeewoo fajar dugg ci marché bi di nga am junni doo faale kenn moo tax liggéey baax waa gis nga ñun ñi seen yaay dañ leen a jur ci kër gi waaye du ngeen dégg kenn ku nu xas suñu benn moroomu jeeg bu nu xas wala seeni baay du nu xas ndax lan danoo nangoo liggéey nit bu dee am weccet rek doo faale kenn waaye boo nangute liggéey tëdd ci biir kër gi di nga faale di nga def loo xam ne ba def loo bëggul ndax nanguwoo liggéey di nga soxla dërëm wala nga soxla ñaar dërëm wala nga soxla junni wala nga soxla ñaari junni su boobaa bu la góor woowee may la ka foo jaar di nga nekk ak moom nangu ñàkk bañ a liggéey bi rek mooy seen cat waaye bu ngeen doon liggéey kenn du leen gën waaw mi ngi noonu dee leen liggéey man daal képp sama doom jigéen laay wax ak doomu jàmbur muy góor du jigéen da ngay liggéey boo tàmmee liggéey doo sàcc doo njaaloo doo soxla góor waaye boo nangute liggéey moom toog rek ne naa ko teg ci temps bi temps boobu nag moo yàq àdduna bi nag waaw temps boobu moo yàq àdduna ah xale yu góor tamit xam loolu rek xam seen feem xam seen jàngoro ah. kon xale jigéen dañoo am jàngoro. waaw da ngeen am feebar bu metti sax feebar ngeen am xale yu góor yi xam nañu feebar bi ni leen koy fajalee. waaw yaay man yow meeku internet ñoo ngi lay laaj ban feebar la xale jigéen yi am. mooy ñàkk bañ a liggéey bu ngoon jotee ngeen solo ba jekk sol seen takk seen tubay jot seen téléphone di whatsapp da ngeen di whatsapp ba whatsapp ku ngeen xamut waaw loolu mooy seen feebar xale yu góor yi xam loolu ndax ci internet bi ngay dugg Serif Ousseynou Laye ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm te seeyli ya xam daana ko wax ci jëmmi jamono ñu appel de la jeunesse bii ñu jëm nii danaan wax naan la ma gis ci Europe yàlla bu mu egg ci Sénégal internet nga toog ak sa yaay ak sa papa téléphone ba ne karet nga jóg na ñokket dem wujji ca biti sa yaay xamul luy wax sa baay xamul luy wax nga xëcc sa tubay ne ko maa ngi ñëw kooku doxul jàmm daana ko wax ci réew mi loolu mu doon dox nag moo ñëwaat tey boobu dox moom du doxul jàmm man moom boobu dox sama xel demu ci dalu ci déedéet ndax ñun ñii ba nu tolloo ci sunu diggante toll ni yéen mosuñoo toog ak góor kese te sunu ndey toogul wala sunuy xarit toog léegi nag sëñ da ngay romb sa ndey safar ñëw nga ni ratt buntu ba bul buntu ba la doyut nga sol sa mbubu ànd ak moom dem yaa xam kañ ngay ñëw bu sa yaay waxee nga ne ko yow tëdd sa tëdd rek damaa doxi woon sama soxla bul ma lijjanti bu ma la lijjanti loolu tax jamono yàqu léegi mënul neex. xale jigéen ñi na ngeen déglu te like partagé ndax maire bi lu mu wax am na solo nan takk sëri takk ndigg yi delluwaat fa maire nekkoon parce que maire fi nekkoon ba léegi jugub te ci maire yaakaar naa fii nan war a jànge fii nan war a jànge keppaar gi nu war a jànge jotaay jigéen ñi ñoo ngi nii ndax kontaan nañ ci waxtaan bi macha allah mais nan ngay dolliwaat xale jigéen ñi ak jeunesse bi loo leen di waxaat parce que ñoom ñoo jar a dénk. waaw man daal maa ngi leen di dénk bu baax a baax a baax muy sama njaboot ak njabootu mboolem jullit daal ñu gën a góorgóorlu ndax jigéen moom valeur la boo yàqee sa valeur rek dootoo amati dara kon yal nañu yàlla jàppale rek ngeen defal seen valeur bu baax nangoo liggéey te bu ngeen gisee góor gu baax ngeen ànd ak moom dem sëyi ndax sëy moom mooy assurance su jigéen xam nga oto ba amul assurance du daw waaye jigéen bu amul assurance bu amul jëkkër amul dara jigéen gi nag assurance mooy jëkkëram ndax boo ko xasee am kenn du la yab kon sëy leen te yàlla tax da ngeen di sëy te yàlla tax te wut njaboot wut doom ndax doom mooy alal boo amee fukki junni te amoo doom amoo dara boo amee million te amoo doom amoo dara da ngeen di sëy te bàyyi uti leen assurance jëkkër yi ñooy assurance comme ni oto bi amee assurance di daw noonu mooy seen assurance da ngeen ko wuti. ay sama yaay booy nee nan wuti assurance comme jëkkër mooy assurance. tey ñoo ngi woon fii ci diwaanu Cambérène 2 seet si fi woon benn maman bu ñuy wax mama Thiaba ñu wax sekk ak moom waxtaan bu neex ñëw leen takk xale jigéen ñi ndax ñu bañ di nekk taxawaalu comme ni sama yaay booy wax. tey ñoo ngi woon fii ci benn diwaanu Cambérène 2 seet si benn maire bu ñuy wax maire Mbaye maire Feeling Paaj maire bu am jom am fulla am fayda bu gëm boppam nu ngoo liggéey ñu ngi delluwaat leen di leen gërëm delluwaat di leen ziar delluwaat di leen sant dem leen ngeen seeti suñu chaîne bi Xelmu Sell TV ngeen partagé like numéro yaa ngi ci suuf ku ko soxla rek foo nu woo ñu wuyu la fa wan loo ko beneen jotaay ci jotaay jigéen ñi